dal leen ak jàmm xëtu yéene kaay naka ñu xëyee naka Sud Quotidien bokk na ci la mu fësal rek moo di respecté accords yi nga xamante ni gouvernement jot na ko signé ak syndicat yi ak nit ñi def rek boo joyantiwaat calendrier scolaire bi loolee naka lañ ko doon waxtaane alerte nañ naka ñoom syndicat yi d'enseignants yooyu nag TMC ak CUSEMS nag moom met nañ en garde bu baax a baax ki nga xamante ni moo di gouvernement bu Sénégal ngir rek mu fexe rek ba sàlloo ak lépp lu nga xamante ni si jot na koo xaatim ak ñoom moo gën a wóor de lépp daal tàmbaleek waxtaan ak mu leer rek moo ci gën ci jamono joojee naka jàngalekat yi faree ci Sud-Est naka ak beneen kuréel bi ñu duppee ESR naka ci jamono joojee naka ñoom ñuy jàngale ci université ko naka public bu Sénégal niki tey ji naka ñoom ñëpp naka nee nañ daal dañuy banque seenub yoxo ëpp naa def di Le Soleil yéene kaay naka mbir moomee moo ko yetteel ci wàllum njàng meek njàngale bi loolee tax naka mu dal day amal ab interview bu mag ci diggante mag ministère di ngàlloo lépp lu jëm ci njàng meek njàngale mi ci réewum Sénégal di Mamadou Talla la nga xamante ni naka moo wër-wërloo lu ñeel naka wàllum stabilité di dalu école Sénégal naka waxtaan na ci bu baax a baax ak suñu naataango yi la mu ca xali na mooy na am benn xiini mi ne ak tel ñaar ci accord yi nga xamante ni gouvernement jot na koo signé ak syndicat yi loolu lépp naka daanu ko def augmentation yoo xamante ni yokkute jëm ci 100% léeg-léeg sax 200% yoo xamante ni si daal dinañ koy noté ñaar fukki fan ak juróom-ñett yoo xamante ni si école bi jànguñu ko loolee naka amul benn njàqare boo xamante ni si dina am ci kàddoom olaire bi ministre bi xam ne naka loolee lépp nag ay jafe-jafe yoo xamante ni daanu ko joyante bu élèves yi mun a jàng ci anam yi nga xamante ni moom la gën a rafetee waaye itam amal seeni l'examen te du am benn xënt réew mi quotidien dikkaat ci nga xamante ni moo jiite woon DER di délégation à l'entrepreneuriat rapide di Pape Amadou Sarr nag ci jamono ji naka tekki nañ doomu tànkam moom naka président de la république moo jël dogal boobee ni ki démb gannaaw nag ba waa ji jëlee ay kàddu yëkkati ko rek mu jëm ci wàllum diine 24 heures chrono nee na sut Pape Amadou Sarr naka jël bu rëy la daal dee daanu ni ki démb la tax naka président de la république daal dee jël rek ab décret daal dee gaaw yi lépp la nga xamante ni takaloon na ko ci ndombol tànk direct news ne Pape Amadou Sarr moomee naka mi nga xamante ni moo nekkoon Pape de la DER ñu daal koo viré moom naka ci jamono joojee ñu ngi ko doon ŋàññi bu baax a baax ci wàllum financement bi ñu ne déeta waaye mu daal dee yokk ci kar mi xaraw yëkkati ay kàddu yoo xamante ni teggi néewul jëmale ko ci diine d'islam loolee tax nag Macky Sall ne ko kaay fintoon nekk amatul lu maa hésité ndax la ñu doon laam-laame di ko dem ñoomi fintoon yi nag occasion am na ñu daal di koy def Pape Amadou Sarr Macky Sall nee na ko bokkatoo ci biti Vox Populi nee na dérapage de Pape Amadou Sarr le DG de la DER naka ci jamono ji ne moom jaasi la ñu jël rek ngodd ko ci doq bi mu daal dee wàcc moom Macky Sall moo amali ñu met gannaaw naka ba mu yëkkati ay kàddu yu teggi néewul daal di koy teg rek ci yenn ci kilifa diine loolee tax naka daanaka ñu bëri daal di koy mere moom saareen bi ci jamono ji naka wéet na lool ci xeexam boobee gannaaw bi nga xamante ni si L'As Quotidien nee na Pape Amadou Sarr naka ci jamono joojee daal dina koy viré Le Quotidien yéene kaay ak mbind mu réy ma naka la mu xamle moo di limogé hier de la DER il ne peut pas plus mooy Pape Amadou Sarr moomee nga xamante ni moom la ñu méngalee ak PAS Pape Amadou Sarr naka relevé de ses fonctions gannaaw bi nga xamante ni si dal dee yëkkati ay kàddu yu tegginiwul jëmale ko ci nitu diine yi wax ci leneen te mooy L'Observateur yéene kaay ak chef de gouvernement bu bees bi nga xamante ni warees nañ koo amal booba ak léegi retour boobee naka alibi bi nga xamante ni pouvoir bi dal na koy teg les discours de soutien en réalité des faits loolee L'Observateur naka xëy na ci wax ne nouveaux éléments de langage ak les législatives de juin prochain loolu lépp naka bokk na ci li nga xamante ni ba waxtu wi moo daal dee tagal témbeel Macky Sall daal dee tabb ab premier ministre ngir mu doxal gouvernement bu bees élection législative yooyu ñu dégmal l'info yéene kaay naka ca la des ak maintien du parrainage pour les législatives Benno Bokk Yaakaar naka ñoom ñëpp naka daanaka mu nar a xeex ak yeneen coalition yi noonu la ko yéene kaay bi l'info yéene kaay xëy fësalee Tribune yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di parrainage sanction contre le Mali Macky Sall naka nanguwul de ci jamono jooje moom nii oui nii non moom la dal dee wax waa CEDEAO ne fi ñu toon naka parrainage boobee xamaguñ sax fan nañuy taxawee ndax moom Macky Sall ay waxam dara leeragu ci législative yooyee naka malgré naka parrainage ak caution boobee naka la mu xamle moom critique yéene kaay nee na ndaw ñi rek ñoo ci am lu méttee métti ci biir yéene kaay bi nag andi jëf PADS naka authentique nam dal dinañoo xatti bu baax a baax Benno Bokk Yaakaar la mu bëgg rek moo di mu dal dee rectifier naka yenn ci joyante yoo xamante ni si gis nañ ko ndax jàpp na ne naka élection législative yo ak la ca Macky Sall bëgg bari na lool ay erreur yoo xamante ni si warees nañ koo mën a dindi gaaw laata élection yi ji jëm wax ci tiis yi nga xamante ni si moo dal àdduna ak culture ci réewum Sénégal Maguette Wade nag mujjee naa dëddu àdduna moom mi nga xamante ni si ab animateur bu mag la woon nekkoon foofee ca radio télévision sénégalaise di RTS ni ki démb nag la wuy ji suñu borom ñi ñaan buur laaw xare ko àjjana te jéggal ko yéene ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg